خمسا بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وابحي الله. asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur yu Khass TV ginnaaw nag bañu leen wanalee ak lenn ci ñi nga xam ne ñooy suñu confrères yi lépp rek jëm ci li nga xam ne mooy couverture grand magal de Touba mu nekk rendez-vous boo xamante ni ji fu ne la waaye di bàyyi ko ci àdduna bi ak ci biir réew mi ngir màggale ci bis bi ki tedd ki di Serigne Touba Khadimou Rassoul mu doon demuk géej gi 18 safar boobu nag nekk loo xamante ni ji barab bii ñu nekk nii di résidence Khadimou Rassoul daf ci am solo ndaxte fi la ñuy teeru kilifa yi waaye fi la ñuy dalal tamit ñenn ñi nga xam ne ñooy chef religieux yi di délégation yu am solo yi ñu daje fee nag ki nga xam ni suñu collègue la suñu confrère ñëpp ràññee ko ci yoonu Mouride waaye ràññee ko tamit ci écran bi di TFM di Serigne Djily Niang sëñ Djily dañ lay bàyyi rek nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi laata ñuy dugg ci laaj ak tontu yi bisimilah. aouzubillah bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi sababu aybatiya an allaha arada an anala minhu jaa wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi xarajtu yowma sabti saamini al asar li xidmati al muxtaari fi chahri safar sadid lisaani nawil janaani safi amaani wazid baraya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Jigal ak waa Khass TV ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen ziar ci bés bu màgg bi nga xam ne ñu ngi koy waajal te ni ma ko waxee léegi ci bayit bi muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te Serigne Touba waxoon ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la saa su yegg seetee nag ma ci sant la yàlla. kii fi nekk tey jii yàlla na ko sunu borom yàggal te wéral ko te musal ko yokk ko bu bëri muy Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mahmoud Bachir moom it jaar fa magam yu tedd ya daan jaar rek ak fa waajuram ya daan jaar ca Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Seydil Mokhtar mi mu wuutu di leen ziar yi bu baax a baax. di leen gërëm di ñaan itam bés bi ñu yegg ci jàmm ak particularité yi itam bi nga xam ni am na ko ren ji loolu yëpp xam naa incha allah dana ñëw ci tontu yi ñaanal njaboot Cheikhul Khadim gi yëpp rawatina Cheikh Mouhamed Bachir moom Cheikh Abdoul Khadim mi nga xam ne moom mooy jëwriñu màggal bi. loolu am na solo ginnaaw ba mu nuyoo ba pare li nga xam ne nag moom la ñu gën a bëgg a waxtaane dafa bokk ci ndigal li mag li nga xam ni ku tedd ki di Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid ñu koy ñaanal lool mu yàgg fi Mbacké te wér ci li nga xam ni moo jëm ci ndigal loolu mooy mbas mi nga xam ne dugg na ci àdduna bi ba teew ci réew mi di Sénégal yàlla defoon ci njàqare ba mu am ak tan ci jubuteel màggal ak Touba mu jox ci ndigal yoo xamante ni ji murid ndigal kon ndigal loolu nag suñ jàkkaarloo ku mel ni Alaaji Djily Niang yaakaar naa ni suñ ko ci laajee dina ci war a mën a indi ay tontu ak ñaax ñi nga xam ne ñooy mbokk taalibe yi nga xam ne dinañ bàyyi ko fu ne di utiliser dëkk bu sell bi di Touba Mbacké kon sëñ Djily maanaam ginnaaw ndigal loolu bàyyi ko si ku tedd ki tey boo amoon message boo xam ne da nga koy yegg mbokk jullit yi rawatina mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñëw fii si Touba ak sax lu dul Touba message boobu lan lay doon. waaw jërëjëf ndigal li moom jëfe rek ndax murit moom dafa bokk ci ay sartam jëfe ndigal te bañ a sax nekk di am xel ñaar ak di lijjanti lan moo tax sëñ bi digle ko sëñ Bay Jaxate it sunu jàmbaar bu mag boobu dafa wax ni lu dul ndigal amul njëriñ te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njëriñ jox ko te toppul ndigalam kon mënuñu jëriñu ci sëñ Touba te topp ñu ndigalu sëñ Touba te kii sëñ Touba jamono jii ñu toll mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko yàgg doon muy jamono bu ràññeeku waaye nag daan na am ndax sunu borom moom jamonoom te lu ciy am lu nekk moom lay soob faalun limaa yurid sunu borom itam mooy ala kulli shay'in xadir ba tax ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha fàttalee woon ca koriga rek corona bi muy Covid 19 bi nameelu sunu borom la te yu mel noonu daan na am 1918 at mi sëñ bi tegee xeeru jumaa njaareem at moomu amoon na njaareem histoire nettal nañu ko waaye ñoom jaam bi la gën a jege sunu borom moo la gën a nangu dogalam sëñ Touba li tax mu nekk fanweeri at ak ñett 33 ans de privatisation nangu wax ni damaa bëgg dem sàngam bi damaa bëgg dem fii wala fii donte waajoon na ngir ziyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mottali juróomeelu ponk lislaam waaye digganteem ak tubaab yi tax na mënul woon def loolu gannaaw nag moo nangu ndogal boobu suñu borom boole kaak noonu lislaam yooyu mu nangu ndogal bi ba bëgg-bëggam sax yu ci bare ñoom du leen ko gaaral
looloo waral bi mu nekkee njaareem itam nekkaat fa résidence surveillée bi mbir moomu amee moom dafa xam ni sunu borom la jógee nangu dogal bi waaye terewul bi mu demee ba war a jeex itam terewul muy ñaan di digle ay ñaan bi mu demee ba sunu borom jeexal ko it gis ngeen ni mu jeexee. loolu itam moom la sëñ Muntaxa yeesalaat xam ngeen ne depuis Poroxaan la teel a xam le ni nañu delluwaat ci sunu borom mooy dellu ci lan ci alxuraanul karim ren jii mën nañu wax ni waajtaay wi ñu waajale màggalu ren gii te Covid 19 bi sabab ka liñ ci jàng ci alxuraan ren mësu ko jàng ndax Tuubaa gii rek mën na ni mu xaram bi mu teroog léegi muy weeru tam xarit bi mu teroog léegi wala ñu wax ni kon atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar bi mu teeroog léegi liñ fi jàng ci kaamilu alxuraan Tuubaa kese laa wax ay junne la ndax bés bu nekk gën gaa néew daan fi jàng lu ëpp ñetti junne kaamil bi at mi teroog léegi ndax li fi nekk ci daara mat na junneeg juróomi téeméer yu teg te daara ju nekk gën gaa néew di nga jàng ñetti kaamil am na ñoo xam ne sax dañ ni ñoom dañuy saxal li mu arafu Tuubaa ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett loolu bokkul ak jàkka yi bokkul ak ni ko sëñ bi diglee nga xam ne dañuy murit bu ko mën sax sa biir kër donte benn kaamil la për bés na nga ko jàng kon liñ fi jàng ci alxuraan kenn xamul na mu toll waaye mel na ni itam sa ndigal mbir moomu feeñ na ndax gis nañ ni bi sëñ bi joxee ndigal loolu premier Tamxarit premier Muharram ba léegi gis nañ ni loolu di jàngoro gi mi ngi yokk ci yenn réew yi waaye fii dafay wàññeeku kon xam nañ ni ñaan mooy gànnaayu jullit adduwaaw silaahul muminin xam nañ ni itam alxuraan mooy gànnaayu jullit mooy trésoram mooy dellukaayam rawaate na nag ñun ñu yaakaar ki nga xam ni nee na sunu borom may na ma alxuraan jébbal na ma ko boole na ma ak moom doy na waar jaawartullaahi bi kitaabihi ilaa duxulil jannata malaka nii xuraanu rabbul alamin kanzul kitaabi wal hadis wal adab lim ci wax digganteem ak alxuraan kenn xamul na mu toll kon alxuraan googu la sëñ Muntaxa xam ni moo mën a saafara li mu nekk ci ñi ngi ñaan mu gën a dolli ko ñu dem ba Sénégal waxuma Sénégal waaye Afrique waaye àddina bi yëpp benn cas dootu ci amati ndax sunu borom moom moo ko dogal te mooy borom alxuraan te ku tawasul ci waxam yu tedd yooyu incha allah mu defal la ci tawfiq li des nag mooy ñun ndigal liñ ci war a jëfe muy sabab bi jaam bu nekk da ngay sabablu dëgg la alxuraan doy na sëkk kaaraange waaye nag ba mbokk ma ñëwee ci sallallahu alayhi wa sallam di ko dénk gëléem ga dana ko baa takk nga ko xam na ni sallallahu alayhi wa sallam loo ko dénk waratoo ci am jaaxle waaye nag da ngay fagaru itam mu ne ko demal takk ba noppi nag soog a ñëw dénk gaaraange gi kon loolu mooy masque yii sëñ Muntaxa di takk waaye xam ngeen ni sëñ Muntaxa takkul masque ngir bañ a corona wala takkul masque ngir bañ a tawat takkul masque ngir bañ a laneen waaye dafa xam ni leader bu mag la mën na ni mooy leader bi gën a mag ci àddina bi ndax lii mu am boo doon wër àddina bi ba mu daj doo ko gis ay millions doomu aadama yoo xam ni boo leen ni woon bu subaa na ñëpp jublu penku ñëpp jublu penku boo leen nee na ñëpp jublu soow ñu jublu soow loolu àddina bi boo koy wër ba mu daj keneen ku ko bëggoon def di nga wut ay moyens yu baree bare jox nit ñi paas jox leen wax leen ni leen bu ngeen ñëwee fii laa leen di dalal fii laa leen di lii laa leen di jox ak lii laa leen di doyee waaye moom sañ na ni bu subaa yéen ñëpp ñëw leen Touba te duñ ko laaj lu tax nga ñuy woo Touba duñ ko laaj paas duñ ko laaj foo ñuy dalal kon li mu am kenn amu ko kon nag gannaaw dañoo am lu kenn amul dañu war a mel noo xam ni kenn du ko mel mooy ndigal li nañ ci góorgóorlu bu baax a baax masque yi saa su nekk nay nekk ndoog ñun bu ñuy dugg ci bërëb yoo xam ne day xat nga takk ko bu fekkee bërëb la comme fii ñu nekk nii nga xam ne plein air la sa diggante ki ngay waxal maak sama caméraman bi lu mel nooy def na meetar nga xam ne du obligatoire waaye ñuy bañ a fàtte itam gel yi gis nga biir kër gi boo duggee bërëbu raxasukaay yi gel yaa ngi fekk yooyu yëpp buñ bërëbu ziar yi ñu jàppalee waa Muxaddamatul Xidma mbooloo mi dana dem ba yegg foo xam ni ñëpp duñu mën a ñëwandoo raxasoondoo ndax loolu bu amee rek dajaloo daal di am li ñuy bañ daal di am kon kenn ku nekk war ngaa mën a fàggu gel bu ndaw boo xam ne sa poos nga koy def boo jëmee ci yenn bërëb yi nga génne ko laal sa loxo dindi microbe yi ci nekk ak yu mel noonu wala boo jegee fenn fu am saabu nga raxasu loolu mooy dénkaane bi nga xam ni dañuy yeesal dénkaane sëñ bi
dañuy yeesal ndigal sëñ bi laabirante ñun taalibe nu ñu fonke ndigal loolu sëñ ndigal. pàcc boobu am na solo pàcc bi ñuy yëkkatee jataay bi rek mi ngi jëm ci li waral bésu 18 safar ndaxte olof Njaay nee na lu defu di wax lu ay du njàmbat te bés du tuuti borom lay tollool kon yaakaar naa ni kii woote moo ni toll muy Serigne Touba Khadim Rasoul waaye tamit àndoon saak jàmbaaru góoru yàlla ya di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina kon ci loolu sëñ Jili ginnaaw bi ñu dëgmalee nit ki ñaari fan rek si bésu 18 safar bi loolu nekk loo xamante ni ji yaakaar naa ni képp koo xamante ni ji taalibe nga am nga yéene teewe ko waaye ci kaw teewe googu tamit tey am na sart yoo xamante ni ji wala am na ay maanaam bëgg-bëgg yoo xamante ji ku tedd ki di Serigne Mountakha Mbacké bëgg na ko ci dëkk bi muy ak cellal muy ànd ak taalibe waaye ànd ak tamit jikko yoo xamante ni ji dëppoon naag jikkoy ku borom bés bi di jikkoy Xaadimu Rasuul nga xam ni ma ngi ko royee ca wasilaam bu tedd wa mu ni kullihil axlaa xulil azim nga xam ni buñ ko taggee yàlla taggu ko ci askan taggoo ko ci mbokk taggu ko ci alal waaye da koo tagg ci jikko te jikko jooji si la sëñ Touba Xaadimu Rasuul roote si la nampatal njabootam si la nampatal mbokki taalibe yi kon yaakaar naa ni foofu tamit am nga ci kàddu yoo xam ne ji di nga koy yëkkati jébbal ko mbokku taalibe yi moo xam góor la wala jigéen la nga bàyyi ko fu ne pour war a teewe li nga xam ne mooy màggal 18 safar fii ci dëkk bu sell bi di Touba ana la nga leen di dénk. waaw xanaa fàttali rek. waaw fàttali rek la ñuy def ndax sëñ bi dénkaane yi ki ko war a def na ko muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha porte parole am Cheikh Mouhamad Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir gannaaw gi saraa naka bu baax a baax boobaak léegi itam ñi ngi def ay jataay ci média yu bare bare di fàttali nit ñi nag ni sëñ bi ak cant la woote cant it tawféex la ci ñun moom diiru li mu nekk ci liggéeyam boobu mësi woote walla ci dara ba ci mag ñi nga tudd léegi Lamp Babul Mouridina maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Adama Gueye mi jëkk jokku sëñ Ibra Sarr Njaañ sëñ Ndaam Abdourahmane Lo sëñ Massamba Diop Sam sëñ noonu nga koy toppee mbokk boppam yi maam Thierno Ibrahima Fati magam ju baax ja maam Mor borom Sam maam Cheikh Anta sëñ Afe sëñ Cheikh Coro sëñ Balla Coro ba ci sëñ Massamba caat mi nga indi sëñ Mbacke Bousso ñooñu ñëpp amul kenn kum ci ni donte tubaab yi mayoon nañ ko mu am ñu ko accompagner ci exil bi ak ni ñu bind ni une pension de 50 francs lui sera attribuée chaque mois noonu la ñu d'accordé woon itam mu am ñu mu àndal waaye moom mu gàntal ni moom rek mooy dem kon mës sa woote wàllu ci dara dañu toog leen ma dem liggéeyi te ñëw bi mu ñëwee nag dem gànnaar 1903 ba 7 ba 12 mu nekk ci yéen Jolof 12 ba 20 jàpp 21 mu dem Mauritanie wax naa ko mooy 3 ba 7 waaw gànnaar bi mu jógee gànnaar ci yéen 7 ba 12 mu ñëw njaareem bi mu ñëwee njaareem nekk fa ba diggante 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 mu ni sunu borom ni mu daan fule nattu yi nga xam ni saa su fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mësaan yegg si nattu yi day fulu ba dem na ba am na jamono yoo xam ne da koy waajal daan na yegg ci jamono yoo xam ni ñi ko jege dañ naan nekkatul génn na àddina te sëñ bi wax na ko ndax nee na xayru xuróoji looyi lu dul luy lot ci bakkan rek jaarante nag nattu yi loo xam ne sax moo ko gën a metti ndax xayru xuróoji looyi moo gën a metti sax lot ci ru waaye yooyu yëpp la mu waxoon fii ci Daaru Xuddoos rek ni bakkan bi de sàkkuma ko bay xam àpp bi muy dund waaye jom ji ak fit wi ak ngor gi lun ma tegoo naa ko tegoo ngir bañ a tàggooteeg sama sang bu tedd bi muy rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi ànd ak moom te loolu yàlla defal na ko bi mu laata sax tàmbali liggéey bi ndax koo xam ne yow bi ngay dem yaa ngi naan asirul maal abraari xii na asir kon ànd nga ak ñoom ñi nga ànd ak yow waaw bi nga demee itam ba war a jóg tàmbali liggéey bi ci ndar wane na fa bayitu rafihu kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahri maa ngi ànd ak téere sunu borom bi rafihu kitaabullahi wal mustafa nabi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabuhu
ña demoon Badar jëy sun ba fil bahri xam nga bu ne woon fil bahri ñu ni du génn kon mooy jéeri ji waaye dafa ni fil bahri xiina adóoru moo tax sañu mën njaay mais bi mu baax ma ba mu séenee loolu rek dañu kii de ñun ñi ngi ñëwoon di def intervention waaye kuy dem la mu ni ko nag yamul sëñ bi yamul ci loolu ni ko nag dama lay jox ay bayit ci asiru gi nga xam ni maa ngi koy bind te yeggagul waaye yaa may doon seere téye ko danaa dem ba ñëw te yow doo fi wopp doo fi faatu loolu rek doyoon na xar baax kon moom loolu doyoon na waaye terewul bi mu liggéeyee liggéey bi di dëkku nattu yooyu ba 1920-21 mu ni nattu yi de sunu borom xamal nañu ni nu jeex na bés na ko tey pay gi mooy tàmbali te pay gi it na nattu ya demee woon lay demee mooy pay gi at mu nekk day fulu at mu nekk pay gi day fulu sunu borom sax defal na ma ci loo xam ni kenn mësu ko am nga xam ni illa yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakuna abadan lil mumkin da nga ko mën a firi ci lu bare ci sëñ bi ñu ni ko loolu mooy lan mu ni àjjana amul yi bés amul yi ay bés amul yi weer amul yi at waaye saa su jamono màggal Tuuba yegsee ña nekk ca àjjana seeni xéewal day yokku ba ñu ni waa xanaa bisu sëñ Tuuba ba moo dellu si waat moo tax suñu xéewal yi yokku ni tawfeex gi yokku ñëpp maase woo àndandoo ni waaw kon muy loolu nekkaat jagleeg boppam jagle yooyu nag defal na ko ci yu bëree bare livre bi nag bind na fa yasara lil muna la daal lil mbër wali man xaada lii maaxaaba an kullu wali defal nag ko foofu loo xam ni faat na bépp waliyu benn waliyu amul te waliyu ñooy nitu yàlla yi kon moom ay jagleem bare na jagle googu ko yàlla defal nag nga xam ni kenn amu ko mu ni nag sama cantu bopp lottu naa ci na ma ci ñëpp sant la yàlla moo tax mu ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bu bés bi dellu see nag ma ci sant la yàlla ba noppi cant gi it moo wane nun koy doxalee ndax jamono boobu diggante bu gàtt waa kër sëñ Bousso bi ñu yóot ko am bëy boo xam nag ci race yu baax la bokk bëy boo xam ni dafa bare soow ba noppi at mu nekk dana ci jur lu mat ñaari yoon sëñ bi ni biñ ko indee mu ni nan ko dem soppili am xaaf muy xar bi ñu demee ca séeréer te foofu ca njaareem bi ñu gisee bëy bi rek dañ doon lox xam nga sa ab sàmm bu gisee loo xam ne day yokk njuram day fexe nu mu ko amee ñu ni leen bëy bi de dañoo bëggoon ñu soppi lu ko am xaaf ñu ni bëy bii ñu ni waaw dem leen fee gétt géey xaaf mu leen fa neex jël leen ko yéen xamu leen bëy wi ñu dem tànn am xaaf indil ko sëriñ bi te màggalu ren gi am na particularité bu day na at moomu 1921 bi sëñ bi def lu xaaf moomu def ko ay saam jox soxna Aminta Bousso jox soxna Bale Bousso ni lañ leen yóot ak li muy joxe ci kër geeg yu mel noonu at moomu talaata la màggal daje woon nii ñu nar a màggale gannaaw suba talaata hasard amul te ba pare it centenaire bi it ñëwaat ndax 2021 la ñi ngi 2020 di dëmmal 2021 kon mu nekk loo xam ni du hasard moo tax bi sëñ bi defee noonu nag daa deen leen lii ma jublu ci bégal leen nii dama bëgg saa su bés bii yegseetee ngeen sant le ma ci yàlla ndax li ma ci yàlla defal nit ñi di ko màggale noonu ba am menn at mu yebal sëñ Malick Ndiaye ñoom sëñ Bay Sarr ñuy wër di xool kër yi nan lañ koy dundale sëñ bi ndax ma sëñ bi dundal na màggal gi gën gaa néew juróom benn jëm juróom-ñaari at ci njaareem biñ ko wax nettalee ni ko fere yi di dundale mu ne waaw bu nu xamoon li leen ci sunu borom defal saa su yegseetee lu ñuy am daan ko ci yemale moo tax màggal jar na miiraasu mag ñi itam ak seen xërte bi ñu nee sëñ bi xaaf la ciy digle dañu mujjoon di wax naan ñun de bu fekkee am nañu doole ñaari xar ci at mi benn bi daan ko màggale sunna Maam Ibrahima benn bi ñu dencal ko sëñ Tuubaa bésam bi 18 safar ba mujj gi ñu tuddee ko tabaskiwaat bi sëñ bi déggee loolu nag daal di woote daal di ni sunna Maam Ibrahima soosu sallallahu alayhi wa sallam feddali ba mu nekk lu sax a sax loolu duñ ko dindi duñu indi benn bidaa bu koy néewal doole sama bés bi daal dama bëgg bu yegseetee ngeen di ko wax ak màggal moo tax sëñ Saliou
waxoon ni nu baatu màggal ci boppam sëñ Touba moo ko jëkk tudd moo ko tuddee bés bi ni nag bu ngeen xamee lu leen ci sunu borom defal saa su yegg seetee lu ngeen am daa ngeen ko ci yemale. loolu mooy historique gu màggal gi di ñaan sëñ Touba moom lam ñu digaloon ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom mooy bésam lii da ciy sant sunu borom waaye bésam moom dëgg-dëgg mooy guddi gàmm mooy gàmm moo tax bu gàmmu ñëwee mu ni tahsimuhu bi sunnati lan la lay jural yaqooduna lil jannati boo ko màggalee ci sunna lu mu lay def wommat la yóbbu la àjjana moo tax sëñ Saliou daan fàttali ba tey naan waxuñu ni sunna la de waaye na ngeen ko màggal ni ci sunna ak farata kon lépp loo xam ni alxuraan digle na ko màggal gi nangu na ko lépp loo xam ne sunna digle na ko màggal gi nangu na ko waaye nag jëmbi màggal gi ci boppam dëgg mooy berle moo tax sëñ Touba ne woon diggante ñaari keef yi ganaar ba gëléem lu ci waaye mën na mag ci defal bu ci kenn xeeb ganaar bu ci kenn naw gëléem itam noonu mooy màggal gi di leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. بالغاد أتيت بي لزاد بسكريا يا وابح يا الله